ginnaaw loolu ba ñu lankee carrément dugg ci njubu yonent bi alayhi salaam ñu déparé Xaybar ñu daal di tàbbi ci ngëlëm te perte ci diggante tool yi ñu daal di jaaxle fital ci ay mandinge sori yàlla ba pare nag di feeñal noonu gu ñu noonu Seydina Muhammad alayhi salaam ak dëdd gu ñu dëddu diina xaq diina dëgg bi ñu sori ko wan ko ginnaaw ndeysaan te yéene leen jàmm la porte parole ci arme julli di woo leen ci kàddu bii ngeen di dégg naan leen kaay leen ci diina dëgg bi yàlla moo yónni yonentam bi ci njub yónni ko ci diine dëgg pour mu feeñal diine bi ci kaw diine yépp donte ñuy weddi yàlla ànduñ ci mu leen kaay leen kii mooy yonent bi mi ngi leen di woo pour yóbbu leen ci njub ak ci diine dëgg kaay leen ci kàddu boo xam ne ñoo ci bokk yam mooy buñ jaamu ku dul yàlla buñ ko bokkaale ak leneen bu kenn jàppee sa morom muy yàlla ñu bàyyi fi yàlla kaay leen borom bi tànnal na leen diine islaam ay waay ngalla bu leen deelu dul dugg ngeen nekk ay jullit kaay leen ku sàkk beneen diine bu dul diine islaam kenn du ko nangu bu deyee day perte ay waay kaay leen ngeen dugg ci jàmm ji dugg ci ba jeex tàkk bu leen topp jéegoy seytaane mi ngi jiit naan leen yoon bii la seytaane seen noon la moom day woo kuréelam pour ñu bokk ci waa safara kaay leen bu leen ko nangu bu leen nekk di bokk ci ñi nga xam ne seytaane bi yàlla attee mbir mi yemal xiyaam da leen di wax carrément ne leen borom bi da leen a déggoon te lim leen dig lépp dëgg la ma dig leen loo xam ne ay foo la daal leen di wor alors ngeen ñëw topp ma neexaluma leen sexaluma leen suukar dama leen woo ngeen wuy si ma bu leen ma yedd leen seen bopp ay waay bu leen saggan ba seytaane di leen wax lii ëllëg bu leen nekk comme waa ji nga xam ni seytaane yi dañ ko fëkkoon ci benn àll fekk mi ngi ànd ak ay nitam ay gaay mu daal di gëlëm bi mu gëlëmee ndeysaan ñooñu di ko woo ne ko kaay ci njub gi waaye booba bay wéy na mbuus seytaane gañe nañ ko bu leen nekk comme kooku kii mooy yonent yërmande ñëw leen yónni wuñ ko lu dul yërmande pour mbindeef yi bu ngeen ko toppee rek gindee ko ñëw leen waaye lii alxuraan la day gindee yóbbu leen ci dëgg teg leen ci siraatul mustaqim ko wàccul boo deeyee texi kaay leen fan ngeen jëm lii nekk lu dul ak waar pour mbindeef yi ay waay kaay leen ay waay porte parole bi nii la leen wooye diiru bëccëg bi lépp mu di leen woo ci diggante tool yi continue di leen woo ba xaaji guddi waaye ñoom nanguwuñu wuyu woote bi nanguwuñu sax gestu te kenn mën leen a dab ña ngay daw xel yu metti ñu dem seen yoon dugg ci ay manding ak i foore yu lëndëm di tëñëxi ci ay kamb ak i xur ba ñu fàddu kenn gisatu leen ci guddi gu lëndëm gu tar gi ñu gëlëm nag ci seen suufi pexe pour fay leeru yàlla te yàlla moom décidé na pour matal leeram donte yëfari ànduñ ci ay waay foore bii àll bu lëndëm bii ñu gëlëm àll bii mi ngi fees dell ki mbott ak i saliir ak i ndëgment rabi àll yu doy waar ak i jaani ñàngoor fii moo nekk làqukaayu jësig yi ak njuuma yi ak seytaane yi fii day manding la boo xam ne dafa fat comme pakk bi ñuy défense épée sax àll bi ko gën a fat àll bu bari ay rabu àll la yinne yi bu guddee yaa ngi dégg ñuy xaacu àll bii nga xam ni garab yi dañoo tampaloo montagne yi kawe xur yi xóot lool yoon yi am ay xeer ki lu ne am na yeneen danger yu gën a garaaw sax àll bi am na ay réerukaay yoo xam ni même piccum përëntaan li muy xam àll amu fi yoon même du ay miis bu gënoon a xam àll gidd boobu ndeysaan mujj mar ba dee amu fi yoon am na ay tarxisukaay yoo xam ne képp ko tarxis dana lonk ci ay fiili seytaan yu mu fiir ci àll bi dee seytaane bu bew bu yàqal doomu aadama am na ay place yu raglu yoo xam ne képp ku jadd bàyyi ay àndandoom ne da ngay ber si yoonu bopp wallaay dana naan yàbbiti jaanu ñangoor joo xam ne tooke ba dafay jaare yàqule àddina ak alaxira